waa APR yu may poussé am ko bind si sama commentaire ba may live am ko bind sama commentaire naan waaw dañ laa jox xaalis man ko su ma neexee parce que réew mi man maay borom. loolu ba ma koy wax pour naqaral waa APR moo tax ma di ko wax. tey fu ma toog nii su ma neexee dama woo Bassirou Diomaye Faye lii man maa ko wax te booba dafa am ko commentaire ba may live am ko commentaire na waaw instant bi kay bu la neexee ubbi R+5 parce que réew mi yëkkati nañ xaalis ñu jox la ko ma ne ko maa tey parce que réew mi man maay borom fu ma toog nii su ma neexee yëkkati sama téléphone woo Bassirou Diomaye Faye ne ko temps laa soxla daf ma koy jox loolu taxul ma jot Bassirou Diomaye Faye. te bu fekkee ne yéen am na ñoo xam ne nii envoyé nañ dañ ma envoyé ay audio yoo xam ne biir Pastef la jógee xaw ma nag ay Pastef lañ xaw ma duñu Pastef mais am na audio yu bëri yu nekk si groupe bi yuñ ma envoyé bu fekkee xam rek ngeen bëgg da ngeen xam tey lu ngeen xamutoon. gis ngeen man lu ma am man maa ko liggéey du Ousmane Sonko bu ma ko jox du Bassirou Diomaye Faye parce que nit bala moo yëkkati xaalis dala koy jox dalay wax merci léegi ku déggul merci fan ngay jotee xaalis. man ñii bu ñu jëlee réew mi ba léegi 2021 ba 2025 amul kenn ku si yëkkati sa téléphone muy Ousmane Sonko muy président amul kenn ku ko si def. na ma Ndeye Khady Ndiaye gis nañ sa taxawaay 2021 ba 2025 amul kenn ku ko si def kenn waxul ma merci. barke laa ilaha illallah te maa ngi ànd ak sama ngor ànd ak sama dignité ànd ak sama fulla parce que man dama nekk nit boo xam ne man su ma la xasee fonk naa la su ma la xasee téye parce que dëgg ji ma loon défendre dëgg jooju moo réer ci sama biir yaram. tey laa leen gën a fonk tey laa leen gën a mën a défendre bu projet amaatoon ngeen xam ne gaynde bu nekkoon nii di wax ba léegi moo nekkoon na le tey bu projet amaatoon ngeen xam ne man maa gore. bi may dugg ci projet bii di ci wax dugguma ci pour lu ma am dama ci dugg ngir fulla ak fayda dugg ci pour dëgg Sénégal ci boppam dem ca kanam moo taxoon ma di koy def. mais man bu fekkoon ne ay remercier la man bàyyi naa bu yàgg bu fekkoon ne xaalis la bàyyi naa bu yàgg. parce que man bi may jógee koo Kër Massar di ñëw fii Ngor Almadi dama nit boole na ma ak Aïda Mbodj ne ma Ndeye demal Aïda Mbodj financé la nga sa cosmétique bi nga yaatal ko. ñoo xam ne xooluñ li nga xam ne maa ngi koy wax pour mu neex Sénégal dañoo xool li nga xam ne nii buñ ko daggee jabalu si Sénégal yi ñu dem dagg ko dugal ko. live bi de bi ma ko commencé lenn laa ci wax gis naa ay sites yu bëri ñu ne Ndeye Khady Ndiaye dafa tijjiwaat institut de beauté. léegi site yooyu noonu lan moo tax ñoom ñu dem jëli ancien photo bu nekkoon Sacré-Cœur taf ko ci seen site yi te ñoom amuñu information ne cosmétique bi ma nekk nii am na tableau bu ëpp bu nekkoon Sacré-Cœur léegi la moo tax jotuñ ci tableau boobu. te it ma ne leen sama numéro téléphone bi nga xam ne nii commercial la mi ngi sama compte TikTok képp koo xam ne nii bëgg nga ma jot journaliste bëgg am information boo ma woowee danga may jot. léegi ñoom dañoo bind lu leen neex moo tax ñuy def ko mais lii nekkul c'est la première fois yàgg nañ ko def. parce que fii laa jógee ko dem Dubaï di jënd samay bagage ñu jël sama voyage bi yëpp teg ko ci internet bi naan Ndeye Khady Ndiaye dañ ko jox xaalis lu mu bëggoon am na ko lu mu doon laaj jox nañ ko ba dem na Dubaï daw na ñi naan passeport diplomatique la dawee te loolu lépp dara amu ci. léegi passeport diplomatique kay bala nga koo am président dalay sax yëkkati téléphone am mu remercier la wala mu merci mu la merci ñaareel ba. man su ma demoon ba tijji cosmétique kii kon institut de beauté su ma demoon ba tijji ko du journaliste moo may publier sama institut xam naa ñi may woo ñu publier ma ko xam naa tamit fi may jaar ba ñëpp xam ne tijji naa institut de beauté da ngeen di bind lu leen neex lii de laa wax. waa APR yu may poussé am ko bind si sama commentaire ba may live am ko bind sama commentaire naan waaw dañ laa jox xaalis man ko su ma neexee parce que réew mi man maay borom. loolu ba ma koy wax pour naqaral waa APR moo tax ma di ko wax. tey fu ma toog nii su ma neexee dama woo Bassirou Diomaye Faye lii man maa ko wax te booba dafa am ko commentaire ba may live am ko commentaire na waaw instant bi kay bu la neexee ubbi R+5 parce que réew mi yëkkati nañ xaalis ñu jox la ko ma ne ko maa tey parce que réew mi man maay borom fu ma toog nii su ma neexee yëkkati sama téléphone woo Bassirou Diomaye Faye ne ko temps laa soxla daf ma koy jox loolu taxul ma jot Bassirou Diomaye Faye. te bu fekkee ne yéen am na ñoo xam ne nii envoyé nañ dañ ma envoyé ay audio yoo xam ne biir Pastef la jógee xaw ma nag ay Pastef lañ xaw ma duñu Pastef mais am na audio yu bëri yu nekk ci groupe bi yuñ ma envoyé bu fekkee xam rek ngeen bëgg da ngeen xam tey lu ngeen xamutoon. gis ngeen man lu ma am man maa ko liggéey
du Ousmane Sonko bu ma ko jox, du Bassirou Diomaye Faye, parce que nit bala moo yëkkati xaalis dala koy jox dalay wax merci. léegi ku déggul merci fan ngay jotee xaalis. man ñii bu ñu jëlee réew mi ba léegi 2021 ba 2025 amul kenn ku si yëkkati sa téléphone muy Ousmane Sonko muy président amul kenn ku ko si def. na ma Ndeye Khady Ndiaye gis nañ sa taxawaay 2021 ba 2025 amul kenn ku ko si def kenn waxul ma merci. barke laa ilaha illallah te maa ngi ànd ak sama ngor ànd ak sama dignité ànd ak sama fulla parce que man dama nekk nit boo xam ne man su ma la xasee fonk naa la su ma la xasee téye parce que dëgg ji ma loon défendre dëgg jooju moo réer ci sama biir yaram. tey laa leen gën a fonk tey laa leen gën a mën a défendre bu projet amaatoon ngeen xam ne gaynde bu nekkoon nii di wax ba léegi moo nekkoon na le tey bu projet amaatoon ngeen xam ne man maa gore. bi may dugg ci projet bii di ci wax dugguma ci pour lu ma am dama ci dugg ngir fulla ak fayda dugg ci pour dëgg Sénégal ci boppam dem ca kanam moo taxoon ma di koy def. mais man bu fekkoon ne ay remercier la man bàyyi naa bu yàgg bu fekkoon ne xaalis la bàyyi naa bu yàgg. parce que man bi may jógee koo Kër Massar di ñëw fii Ngor Almadi dama nit boole na ma ak Aïda Mbodj ne ma Ndeye demal Aïda Mbodj financé la nga sa cosmétique bi nga yaatal ko. ma dem ba foofu deer yenn dafa ba ngoon te Aïda Mbodj bi may dem woo nañ ko téléphone ne ko Ndeye Khady Ndiaye mi ngi ñëw foofu recevoirul ma waxut ak man secrétaire am ñëw fekk ma fu ma toog ne ma Ndeye Khady Aïda Mbodj neen recevoirul la. dama ñibbi si est-ce que nit yëg na ko dama ñëw def sama pere dem Dubaï jënd samay bagage ñëw toog ko ma jaay ko. te man projet bii si la sama lépp yàqoo dama tëjji woon sama institut di liggéey.